لطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك mi ngi noonu li gën a fees ci boppu yéenekaay yi dañ koy daal di tàmbalee ak Vox Populi nee na des vérités sans phare pour un ndëpp politique yenn ci ay dëgg yoo xamante ne amul benn nëpp-nëppal goo xamante ne nag mu ngi aajowu ci ndëpp politique gi ñu amal jamono ji ci sunum réew di dialogue national dialogue politique ba ñu tàmbali ci le 28 mai 2025 di bërki démb ci teewaayu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xamante ne ñoo di acteurs yi ñi yëngu ci wàllu société civile ñi yëngu ci wàllu diine ak ñi yëngu ci wàllum politique di ngeen ci xam dara ci biir jotaay bi incha allah démarrage en trompe du dialogue national moom journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi nee na le chef de l'État donne des gages sur l'application des consensus et fait des critiques daal dina joxe nag yenn ci ñu ñuy appliqué yenn ci consensus déggoogeek lay bàyyeekoo ci dialogue bi rax ci dolli nag joxe yenn ci ay critique ak lay tagatembe moom Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi jamono jooju contre dialogue daal dina jib ca beneen wàll ga fayeeg ca ña nga xamante ne ñoo daal di boycotté contre dialogue la bruyante riposte de Bougane ak ñamu ci àndal moom Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi l'observateur daal di ñëw ñun ci beneen xët ci beneen xibaar nee na les dessous d'un bad buzz diplomatique bad buzz dafa def benn jeu de mots bad buzz comme ni ngeen ko xamee ci langage courant macha allah bad nga mën ci entendre aussi Banque africaine de développement bi nga xamante ne njiit ma daal dinañu ko fal naka la ñu ko fale ak kan la ñu ca daal di fal moom journal bi l'observateur di ñu ko junj ci xët mi comment les grandes manœuvres ont cédé la place à un verdict sans appel du Mauritanien Sidi Ould Tah voilà Sidi Ould Tah donte ne amoon na ay yenn njuuj njaaj ak ay naxasal ci biir terewul nag ci nu mu gënee yaatu nu mu gënee leer nu mu gënee mucc ayib la ñu ko daal di amalee ba fal Mauritanien bi di Sidi Ould Tah devant Amadou Hott ci kanam ki nga xamante ne moo di Amadou Hott di doomu Sénégal les grands enseignements de son excellence Amadou Diop formateur à la section diplomatie de l'école nationale d'administration et ancien ambassadeur la ñu ca mën a jàngatee l'observateur xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi Walf Quotidien moom dafa ñëw ak ñun ci leneen nee na lancement du parti Sénégal bi ñu bokk Barth fait sensation Sénégal bi ñu bokk parti ba daal dina juddu ci ki nga xamante ne moo di ndigalu Barthélémy Toye Dias moom journal Walf Quotidien xëyee ko ak ñun nee na nag daal dina def sensation maanaam am na lenn lak am na yëngal na moom Barthélémy Dias nee na une réponse à la lassitude face aux promesses politiques non tenues waaw ñëw nag jàkkaarloog yenn ci ay dige yoo xamante ne France den clin d'œil aux citoyens désabusés yenn ci ay ñi nga xamante ne ñoo di citoyens yi xamul xëñ na li xew ak ñi nga xamante ne nasaxal nañ leen Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi Le Quotidien moom la mu xëyee ñun tey dafa ñëw ñun ci bad news à Abidjan li nga xamante ne moo di Banque africaine de développement défaite bu Amadou Hott mi nga xamante ne dafa laaj ca présidentielle ga Abidjan moom moo ko daal di moom it foofu lañ ko doon amale ci Abidjan le Mauritanien waa Mauritanie ñoo ko daal di gagné Ould Tah largement vainqueur grâce à des voix de la CEDEAO analyse d'une déroute diplomatique benn lajj goo xamante ne am na ci mbirum diplomatie le quotidien xëy ko ñun ak jàppale jàppandal gi bàyyeekoo ca CEDEAO le quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi Sud Quotidien ak la mu xëyee ñun tey nee na lancement du dialogue national daal dinañu ko lancé démb di ngeen ci gis lenn ci ay temps fort fare ci kilifa yi ñu fa teewal le grand oral en tout cas kaddu yi daal dina fa jib te tàmbali naa jib te dina wéy di jib ci diirak ayuk bés gi ak commission ya le chef de l'État ma ca tàmbali plaide pour des réformes courageuses tournées vers l'avenir ay réformes ak ay coppite yuñ ca war a amal le Sénégal une démocratie avec 386 partis dont 14 seuls en règle ñu toll ci ñetti téeméer ak ñett fukk ak juróom benn ci ay partis fukk ak ñeent ñoo ca nekk en règle ñoo tegu ci yoon moom journal bi xëy ko ñun l'opposition fait le procès de la gouvernance Diomaye Sonko APR l'absent le plus
représenté APR donte ne absenté nañoo bokk ci boycott bi waaye nag représenté nañu leen bu baax a baax ak seen i représentant nag ñu nga fa woon moom Sud Quotidien xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi ñi enquête wax ci leneen ba tey ci jàkkaarloo gi ak dialogue baak président Diomaye la mu yëkkati ci ay kàddu un dialogue en clair obscur dialogue boo xamante ne en tout cas bëri na la ca lëndëm bëri na la nekk ca biir lu lees waxul moom enquête xëye na ko ñun ci xët mu njëkk mi les échos la mu xëyee ñun tey nee na des monologues en guise d'ouverture kàddu monologue ñoo xamante ne daal la waxoon la ñuy waxaat wala tawarkàlla ay répétition rek la ñu fa daal di gën a nemmeeku bokk na ci lu bëri loo xamante ne waxoon nañu ko pare la ñu daal di jëlaat teg ci kaw taabal ji ba tey France xëddeen moom journal Les Échos xëye koog ñun ñuy répété rek Diomaye n'a répondu à aucune interpellation yooyu fa def yëpp moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence daal di wu ca tontu bu ñu sukkandikoo ba tey ci les échos li xët mi wax laay wax les discours choc de Amadou Ba Khalifa Sall Aly Ngouille Anta Babacar Ngom en tout cas amal nañu fa ay discours yoo xamante ne waaw daal dina def na effet waaw défié par certains de ses responsables l'APR en réunion aujourd'hui ginnaaw ba ñenn ca ñoom daal di yollee ko dem bokk ji ca dialogue ba tey jii dinañu amal réunion ñoom waa l'APR moom les échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi Barthélémy Diaz jamono jooju se lance et tend la main waaw moom daal lancé wu na Barthélémy Toye Diaz ba pare tàllal loxoom ñeneen ñi nga xamante ne xëy na bu ñoo bokk ci mbir mi ñu daal di bokk ji foofee tribune la bu yegal tey ci tribune bi nee na qu'est-ce qui fait courir ses ex-compagnons de Macky laaj la dal di samp lan mooy dawloo ñii nga xamante ne ñoo nekkoon ñooñu Macky lu leen di dawloo ak lu leen taxaw jëlu seenu xel bokk ci mbir mile ñu ngi noonu nekk ñu sakkan lool ñu gis leen noonu ca xëtum tribune ñu ko daal di feesal ci xët mu njëkk mi lan moo leen tax di daw je sais pas direct news xëy ak ñun ci beneen xët ci beneen xibaar ba tey ci li xibaar yi wax moom laay wax de waaw le Procasef enclenche la révolution foncière au Sénégal waaw wàllum révolution ci wàllum suuf seeg coppite gi ak lu toll ci ñetti téeméeri junni ci ay parcelles cartographiées ñu def ko ci ay carte lu toll ci téeméer ak fukk ak juróomi junni ci ay titres fonciers yoo xam ne attribué nañu ko moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ci indi ay leeral ñu dem ci beneen xët di l'info la mu informé tey jilee nee na Barthélémy Diaz à l'assaut du régime Barth nag daal dina sampu ndëndëm ngir jàkkaarloog régime bi moom journal bi xëyee ko ñun dañu ko leeral ak ñaari loxoom ca kaw oto ba gannaaw bu ba mu sol ànd ceeg mbooloom mu takku moom journal bi xëy na ko ñun di ñu ko fàttali libération la mu libéré tey ci xët mu njëkk mi nee na deux nouveaux suspects tombent ñeneen ci ñaar ñoo xamante ne ñu ngi cay njort ca ñoom ñu ngi leen di joxañ baaraamu tuuma daal dinañu wàcc jëm ci assassinat wu infirmier chef de poste de santé bu Arafat chef de poste de santé bu Arafat infirmier ba ñu nasaxaloon nekkinam enquête ba ginnaaw ba ñu ko tijjee ñaar ñoo xamante ne nag suspecté nañ leen ci daal dinañu daanu maanaam teg nañu leen loxo moom libération xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi laas lam ñu teg tey ci laas bi nee na les leçons d'un échec diplomatique waaw laj ji ci wàllum diplomatie yi nga xamante ne amalati nañu ko ci Sénégal doomi Sénégal yi laj ji jamono ji ginnaaw boobaak léegi présidence bu BAD nekk bi ci mujj ak Amadou Hott doomu Sénégal bi nga xamante ni daal dina tomb moom laas xëyee koog ñun ci xët mu njëkk mi yéen a ngi fàttaliku ca FIFA ak maître Augustin Senghor ak beneen bi nga xamante ne mooy Nalla Fall ca mbiruk voilà laas xëy na ko ñun ñett ñoo xamante ne nag ñu ngi doon bëgg représenter ci instance internationale yi waaye nag dafa ñuy mujjee rek mooy daal di lajj ci at yi ñu mujj nii at yi ñu nekk nii waaw joxuñu ñu kenn laas xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi dinaa ci ñëw ci lundi ci décryptage de l'actualité nationale des pontes de l'APR lâche Macky Sall ñenn ñoo xamante ne ñu ko bokkoon ca APR daal dinañu maanaam bàyyi Macky Sall yor nee na lancement du dialogue national le renouveau démocratique xar kanam gu yees jëm ci wàllug démocratie bu Sénégal yor xëy na ko ñun le soleil la mu xëyee ñun tey nee na l'espoir de fort consensus yaakaar gi nar a juddu ci déggoo gu yaatu ci dialogue bi ñu lancé ti encore ati le soleil xëyee na ko ñun lancement du dialogue national sous la présidence du chef de l'État président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngi noonu ña ca bëri dem nañu wuyu ji le président de la République
il n'y a aucun agenda caché en tout cas amul lenn lu ñu ciy nëppal ak di denc wala di làq nañu waxtaanee lépp. Les travaux des 3 commissions installées débutent aujourd'hui tey jii la commission yi di tàmbali seeni liggéey 3 commissions yi ñu daal di samp. Les termes de référence amandé yenn ci ay poñ yi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee daal di nañu ko fésal moom Le Soleil xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ak ña ca ànd ak la ñu ca gis l'évidence la mu xëy ñun ci beneen évidence. Barthélémy Diaz dévoile sa nouvelle vision pour le Sénégal. Barthélémy Diaz ak na mu gis ci gis-gisam ci Sénégal moom it daal dina ko fésal ginnaaw ba ñu jógee ba mu ñàkkee teelu ca dialogue ba. Réew mi quotidien Sidi Ould Tah un douaire élu président devant hôte moom la ñu daal di fal moom mi di doomu Mauritanie bile di Sidi Ould Tah mooy président bu Banque africaine de développement ci kaw ki nga xamante ne moo di Amadou Hott. Réew mi quotidien loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi ba dem ci beneen réew waaye réew mi sport lay doon muy Chelsea ak Betis Séville équipe kii di Nicolas Jackson mi daal di dugal ba pare di jël raw gàddu ga di la Ligue Conférence moom journal bi nee na buteur Nicolas Jackson remporte la Ligue Conférence loolu gën a fees ci boppuk yéenekaay donte ne Everton Idrissa Gana Gueye sur le point de prolonger pour 2 ans mu ngay waaj a prolonger ca Everton Idrissa Gana Gueye ak a bëgg a Everton moom réew mi quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Babacar Kane xam nu may def may daal di dem directement ci dialogue bi ak lancement bi nga xamante ne amal nañu ko ci le 28 mai 2025 ànd ceeg ña fa teewoon ci moo xam société civile politique ak religieux d'abord dama koy tàmbaleek ki nga xamante ne moo di borom bés du ñàkk di Serigne Mansour Sy Djamil monsieur Mansour Sy Djamil en tant que voilà président bu bés du ñàkk waxuma ci côté Serigne bi mais ci côté voilà politique bi président bés du ñàkk monsieur Mansour Sy Djamil vraiment ñëw na ci lépp loo xamante ne mooy importance su dialogue comme li mu waxoon fële ci wàllu taxawaay fa iza azamt fa tawakkal alallah voilà ginnaaw nag ba nga waxtaanee ba pare nag ba teg say point waa li ci des nag da nga koy bàyyi ci loxoy yàlla te jëfee nag yow li nga xamante ne déglu nga ko ci nit ñi te mu yenu maanaa te ñu war koo jëfee daal dina rafetlu dialogue bi te xam ne saa su nekk ci waxtaan moom da cee daal di bokk te it bu ñëwee dina ci fisal kàddoom ginnaaw ba ñu ko dëggalee ak nañu ko taxawalee moom Serigne Mansour Sy Djamil ba mu teewee lii la daal di yëkkati ci ay kàddu ñuy teewlu ko daal di ñëwaat. J'y étais avec des gens exceptionnels. Amadou Mokhtar Mbow yal na yàlla rafetal turaayam Tanor Dieng Maïmouna Kane Mamadou Touré, des gens qui ont fait leur preuve partout et pendant presque 1 an et demi. Ce dialogue a été un questionnement pluriel de tous les problèmes du Sénégal. Nous l'avons conclu, nous l'avons adopté et en plus nous avons eu la chance immédiatement après le dialogue. Les assisards sont venus au pouvoir parce que c'est eux qui ont battu Abdoulaye Wade et qui se sont présentés. Donc on était majoritaire à l'Assemblée nationale. On pouvait passer toutes les résolutions des assises nationales, mais nous avons perdu cette occasion-là. C'est pourquoi, Monsieur le Président, on ne peut pas réinventer la boussole. J'ai entendu plusieurs fois Monsieur le Premier ministre se référer à ce dialogue, se référer aux conclusions des assises nationales. Je voudrais qu'on dépoussière ce document-là et qu'on essaye, c'est un éternel recommencement, il est vrai, mais qu'on essaye de tirer profit de l'ensemble des questions qui ont été débattues pendant 1 an et demi. Nous sommes partisans de dialogue parce que notre religion, l'islam, nous demande de dialoguer. Allah subhanahu wa ta'ala dit au prophète, ñi nga nekkal na sa ay nawle nanu wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Na nga leen di consulter, na nga diisoog ñoom, lu nga indi rek na nga ko wecceeg ñoom. Soo demee nag ba déglu ñëpp nag waaw soo dégloo ñëpp waaw fa boobu fa la lépp nekk. soo dégloo ñëpp fa tawakkal ala Allah na nga jël yëpp nga delloo ko yàlla mu décider wala nga gëmmu doo comme su fekkee ni yaa ngi jox
yaa ngi jox sa doom nivaquine bu weex danga naan gëmmal naan fii nag yàlla daf ko wax ni que fa le deuxième fa la foofu la affaire bi yëpp nekk soo déglu arab mënoo ko dégg kon monsieur le président les résultats de ces consultations là su fekkee ni wér nga ak sa bopp nga seet lan moo si gën nga gëmu dóor barki démb rek Ousseynou on était ensemble à Saint-Louis si guddi sëñ Babacar bi foofu wax naa leen ni ki ñu sauvé ñun ñii jullit mooy yontu yàlla Moussa ndax yoon si yàlla Muhammad dafa ràññaani bi mu demee ràññaani wax ak yàlla jox ko 50 prières par jour ni ko yóbbul jox ko sa ay ñoñ bi muy wàcc mu tasanteeg Moussa ni ko góor gi si kaw loo jëlee si moom mu ni ko 50 prières juróom fukki junne par bés julli par bés mu ni ko ëpp na dellu si góor gi nga waxtaan ak moom mu ni ko dellu nga waxtaan ak moom bi mu delloo mu koy wàññi di ko wàññi wa kaana ya'muru Moussa ar-rujuu ila ar-rahmani mustasxiran